bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman alhamdulillahi lizi allama al insana ma lam ya'lam thumma salatu wa salamu ala nabiyyihi safiyihi al ilam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al alwahi wal awraqil qalam amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw bu ñu ziyaare kilifa gi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa Serigne Abbas Khalifa Cheikh Ibrahima Fati Serigne Moustapha Hafsa cheikh yi wa cheikh na ñu ngi nuyu ñëpp ci turu diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari sarair bëggoon a leeral tuuti rek ci li ñuy tuddee tolluwaayu jamono ak amélioration. dafa am fu jamono toll ngeen dégg ñuy wax diiwaan ba càgg ngeen dégg ñuy wax Bamba fépp ñu bëgg a leeral ni Bamba fépp dafa existence la doonu lu kenn créé nun noo ko jël comme concept def ko ceinture en tant que bambiste bëgg kenn ku nekk def ko sag laxasaay ci diiwaan loolu it dañuy bëgg ñëpp comprendre ko moo tax ma ne nañuy wax diiwaanu Bamba fépp du teemu doon diiwaanu Silkul Jawahir fi axbaari sarair ji nga xam ne moom la recueil bi tudd waaw te radiyallahu anhu a Cheikh Saadihu bi ma ko joxee daf ne naa koy faral di yër waaw jamono nag moo dox fii ba nga xamante ni bii ma tànn Seydina Ousmane bu bàyyi Seex Xaddi def ko muy responsable moral bi tànn Seydina Ousmane bu Cheikh Ahmadou Kara def ko muy jëwriñam teewul jëwriñ ji nga xamante ni bii ci ak maasam te ma tuddee ko borom daaru mi nga xamante ni bii moom laa doon liggéeyloo ci diwaan bi ci ay at yu bari te mu jàngale leen ak taalibe nu ne ci façon bu nekk turandoom yi teewul ñoom mooy seen jëwriñ ji nga xamante ni bii moom la ñuy doxalee seen diggante ak taalibe yi bokk ci kër gi waaye dama bëggoon ñu xam ni diwaan bi dafa génn kër gi pour ñëpp la waaw moo tax ñu bëgg nag ñu màndargaal képp ku ciy bokk waaw na nekk sénégalais rek na nekk góor na nekk jigéen na nekk mag na nekk ndaw bëgguma ñu defee ni njabootu Seydina Ousmane wala ñi tudde ay taalibe rek ñoo ci war a nekk ay membre déedéet moo tax ma ne leen nañu wut ay carte mandargaal ko carte yi itam damay bëgg balay 31 décembre maanaam ku bëgg a ñëw ci 31 décembre bi faaw nga am ko bu la ko jaralee faaw nga am carte bi moo tax man leen nañ ko wut te njëkk maa indil carte bi waaw loolu damaa bëggoon mu leer bu ko defee xëy na suba ci dimanche ji xëy na dinañ ko gën a leer waaye dafa war a jàll léegi ci réseaux sociaux yi ci guddi gi ba noppi nga xam ne leneen lu ñu ciy waxaat suba wala le 24 ñoom daje bi ñuy defaat lu ñu ci mën di wax fekk leeraloon naa ko man mi nga xamante ni bi maay jëwriñ ëwal loolu laa ne woon dinaa ko leeral ñi nga xamante ni bi itam ndax lu baax la rek waaw te man insha allah waaw man mi fi taxawoon ne maay xajub Serigne Touba man maay généralu Bamba waaw te fas yéene nekk nag fas yéene remplacer gouverneur général waaw ba fi ñu nekkoon waaw l'époque ba nga xamante ni bii ku tedd gi ma ngay julli ñaari rakk ya foofa gouverneur général booba nga xam ne moom laa fas yéene remplacer moo tax ku yóbbu di ma woowee gouverneur général à partir de désormais loolu nag Samba Ndiaye Pesca bu soobee yàlla bu subaa dina am lu ma ci jàllale waaw bu ko jàllale ba noppi nag damay bëgg daal ñu rassembler waat lépp xam ne lépp daal lu ngeen fi mën a dégg lu ngeen fi déggee Hizbul Haq lu ngeen fi mën a dégg fekk na ni diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari sarair mooy nday di bàyyi waaw Bamba fépp itam mooy laxasaay gi nga xamante ni bii képp koo xam ne oddu nga waaw membre nga waaw maanaam mooy doon sa ceinture ndax fii moom dadul dara liggéeyal fi Serigne Touba wut fi ngërëmam rek mooy ma lay may fii may la ëllëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu